couple bu parfait amul. Couple boo gis mariage kër goo dugg am na ay problèmes, y a des hauts et des bas, mais couple bu gën a réussir ci couple am mooy couple boo xam ne il arrive en fait à gérer, mooy couple boo xam ne communication day am seen diggante, couple boo xamante ni ku nekk day wàcce sa bopp. En fait tu penses toujours à l'autre, pas seulement à toi, de l'égoïsme non, mais toujours da ngay xalaat mooy ki ci des. Couple bu gën ci couple yi mooy couple boo xamante ni dafa basé wu ci respect. Respect nag vient des deux côtés. Respect ragal yàlla day may respect, mooy nit ki sóoraale borom bi subhanahu wa taala, xam ni kii nii sa borom kër la te bu kontaanee ci yow yàlla day kontaan ci yow. Bien sûr mooy toujours ci mooy lu neex borom bi subhanahu wa taala, te sa jëkkër mënuloo am ku ko raw, moo tax da nga ko war a yërëm, da nga ko war a soutenir moralement, soutenir ko spirituellement, waaye xam ni kii sa soxna la, dafa néew doole. ngeen fàttaliku mooy que ni le passé lu am solo la, mooy il faut nit ki di teey di xalaat, bul yàqamti mukk, soo yàqamtee da ngay yàq sa sëy.